Je comprends maintenant. I'm the fraise, I'm the orange, tea cocktail. I'm the ananas, I'm the banana. Coco, pino, mango, goyave, you need a ninos. La fraîche dalle, mashallah. Kapayma, ay, kapayma. Moom sa bopp, kapayma. Envoie 0 francs, dépose 0 francs, transfert 0%. Gaawal kapayma, ay, ubbi sama compte kapay. Nana nii lay mel, samay facture yëpp lay fay. Nana nii lay mel, jarul sax ngay bouger fi nga toog. Nana nii lay mel, transfert ngay jot sum si defee code. Nana nii lay mel. Lu Sénégal moom, lu Sénégal def, lu Sénégal moom. Ñooy représenté lu Sénégal doon. Moom sa bopp, moom sa alal, yombal sa dund ba Sénégal yomb. Mën retirer 24 heures sur 24, wax ma quelle est la somme. Ok, jarul ngay sonal sa bopp, man ne lijjanti naa sama plan d'action. Ndax téléchargé na application bi kapay di gérer samay transaction. Na ma cash bi dal, na ma cash bi dal, na ma cash bi dal, na dépôt bi dal, na transfert bi dal, na kapay bi dal. Kapay ma, ay, kapay ma. Moom sa bopp, kapay ma. Envoie 0 francs, dépose 0 francs, transfert 0%. Gaawal kapay ma, ay, ubbi sama compte kapay. Nana nii lay mel, samay facture yëpp lay fay. Nana nii lay mel, jarul sax ngay bouger fi nga toog. Nana nii lay mel, transfert ngay jot sum si defee code. Nana nii lay mel. Pour la première fois au Sénégal, le dépôt est à 0 francs, le transfert à 0% et le retrait à 0 francs dans tout le réseau EDK. Station EDK, Jollof Chicken, supermarché low price. Kon kapay ma. man lu muy yëg di yëndu ndax nit danga koy gis lii moom mu ngi bëgg a luche li teel na tey na dama koy xaaral kon fa du ma dem wuy ma am na lu xew de daawoo ma nëbb de dara xew si am na lu xew daawoo ma nëbb man salan la ci ose di ma laaj yow salan mais man duma sax sa jëkkër mais yow sama xol nga xol bu ma doonoon sa xol di nga nekk ci suuf doo woote boo yéeg da ngay làkkat ñu may yërndu di ma bundu xatal nga teg ci sa bët ne pat xam nga man damay defe ne à tout moment situation bi ma nekk yow yaa ngi koy comprendre di ma pousse xam nga bi ñuy ñëw fii wax naa la sama jabar ban genre nit la dafa tàng dafa fiir man ak yow dañu nekk ci benn combat boo xamante nii ne buñ ko réussir après yii on passe dañ koy jàll nekk ci leneen ok non yow ni situation bi demee yow rek yaa mën a comprendre may ma lijjanti quelque temps ma lijjanti affaire bi ma lijjanti ko ak ñoom mu jeex. dëgg la waxoon nga ma ko waaye supporté tuma ko te dafay jeex nag ndax lu ëpp day tuuru. ah oui. waaw xam nga lan laa bëgg carte gi mu leer mbaa ma leeral ko ndax lii dootuma ci dund ndax dégg nga ma bu baax. non attends bu fa dem di wax de. kon yow saa bu xëyee da ngay dem tàggoo wala da ngay nuyoo. non seulement dafa am benn document bu ñu waroon a yónnee benn partenaire moom laa doon yéeg di wax naata est-ce que yónnee na ko wala yónneewu ko parce que dama ko doon woo téléphone rek muy sonné jëlul. xanaa document bi yàggul ndax man bi ngay yéeg maa ngi lay seet. waaw yàgguma fa nag dama dem rek laaj ko ndax yónnee na ko mu ne waaw après ma wàccaat parce que moom dama ko doon woo téléphone muy sonné rek jëlul. moo tax ma ne te aussi xam nga mère nit su dëkkee moom kese léeg-léeg day baax ngeen di yéeg di ko nemmeeku waaw parce que fanaan yow kese wóorul daal. fii man rekk fi dëkk. ak yow
ah yow mère am nga wéttal sa faamaan fi sa doom dina la wéttali. baax na xam naa kon. waaw doo ma baax rek ñu ñaaroo xam naa yàkkamti nga rek mais ñu ñaaroo tuuti. waa Dan. man de dama yaakaar li nga ma wax moo nekk ci yow. nee nga may sa yaay. te am naa yaakaar ne yaay kenn du ko nëbb. bu dee nag ni nga nee may sa yaay mais dama gis sa digganteex naa te jege na lool dara sorewu ci. sooy wax ak moom yaa ngi xàqataay léeg-léeg nga tàpp ko sax. kon mère yow da nga seetlu sama digganteeg naata. man daal xam naa ne li ma gis. nga wax ma moo ma gënal mbedd mi di ma wax. man nag dama xam ne man maa la def doom nga def ma yaay jur Fama tamit teg ci mu leer ne bu loolu amee seen diggante boo ma ko xee dinaa xam nu ma koy waxee Fama. non xam nga mère man waa mbedd mi sax séquma ak ñoom lu ma leen di waxee lii wala lee mais daal xam naa ne moom naata bañu ma loolu moom man xam naa ko xam naa ne naata bañu ma. njawit bañoo ko. séqaguñu dara nag ci lu jëm ci loolu mais xam naa ne bu ma ko waxoon tamit du ko bañ. waaw man kay sama problème rek loolu du problème naata moom du bañ mais sama problème mooy Fama moom su loolu amoon nan laa ko koy waxee. xam nga Dan wàcc daanu moo ci gën a gaaw. ca njëlbeen ga. Fama daf la mës a wax nga ne ko yii kaata du liggéey du ma seq ak moom loolu moo dalaloon sama xel mais ni ma gisee ngeen koy laamisoo nii nit ki boo amul foo yegg ak moom doo ko def. déet mais àdduna day ëlbatiku rek. kon bul bi dafa. waaw àdduna day ëlbatiku tey liñ naan l'homme propose Dieu dispose. waaw xam nga loolu tamit loolu naam sama digganteeg moom sax dara amagu ci mais xam naa ne tey loolu su ma ko sumboon du doon problème ndax li tax mooy tey di liggéey ak nit ngeen dem ba ngeen marié day gën a day fi la ngay dàqee kéwél mu jëm ci àll ba dàqal mu jëm ci kër gi rek reen di fees ñëpp mën cee jariñu. àndu jigéen ak góor daal ku ne dangay compléter sa morom. comme gis nga ne moom sa complément la. d'objet direct. A pour antécédent à yow mi kon doxalal. baax na léegi yow boo doxalalee. waxal ak man rek na leer man ma wax ak sama doom. géreel ma Fama rek. man géreel Fama laa géré. dugg na yàgg na waaye man lay tuuri lëndëm xamul ne man dama tëdd di nelaw di gis. jaaxle rek xanaa dëkk bu yëngu rek. haay dama ci yoon wallaay de. waaw. lu xew. ah waaye yow dégguwulee dëkk bi li fi xew xale yi jóg nañu armé wu ah gis nga xeeru raay yi ci terre bi fa lañ dem duy seen poche ba mu fees del loolu wóorul. te xam nga ne bal perdu mën naa romb wóorul ah wala xeer. gis nga bee paase nee. laa ilaaha illallaah gis nga bu doo woon dara sama musóor gi laa lay dindi woon la xeer lan ma ne ràcc fii deret ja sang ba wallaahi ma daal di daanu xam ñeenu ma ragal la nga rey ma waaw xam nga loolu wóorut loolu moo tax ma ne naa ñëw fii ba mu sedd ba koor gi jeex faf rek ma toog fi moo gën te xam ne may jaabantee ka dem di ñëw gis nga li fi amoon booba temps ñu naan xaw ma lan rester chez vous man damaa bari mbokk ah di seeti mbokk yi ak dem ci xew yi damaa génn rek ñooñu ñu naan kagul xaw ma ñu ne ma ràcc te loolu wóorut moo tax ma ne naa ñëw rek toog benn yoon. yaa fii daal dara doom. waa man li ma si xaw a jaaxal. man sama kër gi ñaari néeg moo fi nekk de benn bi sama néeg la benn bi néegu madame Guèye. ah waaw mais madame Guèye sama doom la mën naa fa bokk ak moom néeg loolu dara aayu ci. ah yaay mag nga war a bokk ak xale bi néeg. waaw ba tey baax na gis nga man bu dul loolu sax naa tëdd fii ci salle bi rek fu nit góor ba set yomb na. fii sama saal bi waaw man sama saal kenn du si fanaan yaay. nga ni déedéet. waaw espace familial bi xam nga ñun duñu tëdd sax ci lal
xaaju guddi balaa salaatu xëy mu ne ñu jóg yore suñuy course ah fii ci espace familial bi mën naa fee tëdd ba bët set rek loolu yomb na. mais yaay fii espace familial dama ko defaat pour seetaan télé du pour fanande. waaw léegi kon bàyyi ba ma dem day ñëw bu ñëwee moom dina ko régler xam na mbir mi xam na ko ndax moom day liggéey xam na li ñuy wax ci dëkk bi yow xam naa dangaa déglu rajo. waaw baax na. waaw ma ko quoi. mais fii mënoo fi toog dégg nga j'ai pas de chambre d'amis je suis désolée. waaw yow kii foofu la wax man ma c'est pas dama laakitu wax fexe ba ma génn kër gi yow baax na jaar. Fekam waa teelal ñëw yow tamit na danga ñemee ay biddanti andaaleel ma perruque bu nice te xoolal jaaral ma ci shop bu buri bi dégg nga dafa tijji shop bu bees tàkk di jaay affaire yu rafet prêt à porter. baal ma dangay jaar naata. waaw fekk xaaral maa ngi lay woo léegi dégg nga. bàyyi nga yeggale. déedéet garaawul yaay garaawul. na nga def yaa ngi toog. maa ngi toog maa wéetoo rek. déedéet maa ngi nii. baal ma de maa ngi lay yàqal sax. mais dama gis rek nga wéet. dëgg la maa ngi seen sax daan bi mu lay tàggu. dëgg la kay. dëgg la. yow naata man dama defoon ne gëjoon nga Sénégal. lu tax nga wax ko. ci ngénte Fama nee nañ ñëwoon nga. waaw ngénte Fama ñëw naa parce que dama ñëwoon Dakar. après dan ne ma naa jaar ci xew bi. donc moo tax ma def fa crochet rek yàgguma fa sax. kon yow njëkke nga. waaw ci njëkke yi laa bokk. yow deuxième njëkke nga wala troisième. njëkke laa ci njëkke yi laa bokk. waa teraloon nañ la rek. waaw teral nañ ma. loolu bu ko Fama xamoon dana la gën a teral sax. ndax yax dana bokk fa ngeen di liggéey. waaye weesagul. Fama nag bu ko jàppee dara ndax moom xale bu ndaw la. bañ koy may dal tolluwul sax ci sëy ku ne naan bu ko mayee ndax xale la. mais ma ne comme dan dafa mën yor jigéen te bëgg na ko naa ko jox rek. Fama jàppalu ma ko dara. te duma ko jàppal dara. yow danga baax moo tax li ma wax rek ja wax dan yëpp sama doom ngeen. bu doon sama sago de dan moom bés bu xelam demee ci wut ñaareel rek na la jël. yàlla baax na yàlla baax na. xam nga jigéen moom du bëgg day miin te amaana bu la jëlee di ko mën a sëyal te danga ma bëgg comme def ma yaay tamit di nga def Fama rakk rek. ndeysaan moo tax bëgguma nga génn ci kër. yaay sama yaay nag. loolu nag laa bëgg rek bés bu du sax loo xam ne lii yéene naa ko Fama. waaye nag dama gis rek jikko Fama rek nga yor. ni ma bëggee rek noonu nga ma bëggee. tax ma yéene la ko rek bañ nga ngay dem feneen. xanaa ma bàyyi leen ngeen liggéey rek. waaw maa na waaw jërëjëf kontaan naa ci yow de. jërëjëf Fama na la gën a jàpp. waaw njëkk dañ koy toppatoo. jërëjëf yaa. ok. Assalamualaikum. Ya gue Malaysia. Tanya dah macam mana? Mana punya? Sama santreng mas. Bagage nak? Tanya apa aja wah? Mas dew mu fen walay. Yaay de moo ko moom. Nee na daal comme fan yi dëkk bi neexul dafa xaw a ragal daal xelam du dal. mu ne woon day ñëw toog fii daal ci kër gi ba dëkk bi daal calme mu soog a delluwaat. Mais yàlla lay ragal. Tànn gis nga Sénégal bii nii jàmm rek moo fi am. ñàkk waxtaan kase la. mais di day jeex ay woy. ku liggéeyiwul de fiir say biru dem toog si ni sa néegu jeeg di biccoo ko mbaaloo di ñaari kër doo xam ndax njëkk bi kii la ña liggéeyi ñoo fa mu tojee mooy fa ci bërëbu liggéeykaay yi biir kër yi tojul de am na am déet. mais tànn man kii man loolu sax mais fii ne kër gi dafa xat. moom fi ñaari néeg fi nekk de. ñaari néeg fi ne loolu laa am wax naa ko ko. xanaa kenn mu jël néegu madame Guèye. si tànn ñaar ma gis sax. baal ma dégg nga. bàyyi say njaboot ñuy toltolaan nga dem di taxawaan jël ci appartement bu mag wutal ko jeeg may wax ngay mel ni jàpp ko tujaan. bon ça fait l'occasion boobu léegi damay bëggoon na pour waxtaan ci bon fan yëpp may doon wut appartement pour déménager wu. mais nag bëgg incha allah su may dem ma yóbbaale madame Guèye
xam naa ni fii ak une semaine wala 10 jours rek. ay Mass loolu amul benn problème mais nag lu ma gën a lool te nga bàyyi ba ñu woy rek Mass. tante bàyyi rek ñu dem. bàyyi ba ñu connecté rek man daal moo ma gën a. ba ngay bañ wéet. damay wéet waaw kay damay wéet. waaw daa ko am benn problème comme man a yow bëgg muñ ñu xëccoo benn yoon. incha allah dinaa def loolu. kon jubóo nañ. na jubóo nañ. ndax maa yegg ci biir. d'accord waaw. man jéeg laa ba pare te damay dóor fees sama kër poñe sama waay poñe nii ku ne may dëkk waaye man ko may daan daf maa xamul man ku ma yeb rek fekk nga ma may nelaw mais su ma xoolee nii ni la jàkk te piisuma la doo ma yeb doo ma yeb doo yeb ku ma yeb jën yi desoon na koy ma waañ bi moom kenn dootuma ko gérer allo waaw Adja Fall nga ne njëkkee naata man wax nga dëgg Adja naata la laay je me rappelle kay man kay naka jekk sama intuition du ma nax naka jekk man naata dama koy xool naan kii visage am ça m'a dit quelque chose mais du ma rappelé wu daal damay defe ni fii la tax ma defe ni mus naa koo gis loolu la ma wax te ne mu ci groupe njëkk yi laa ñëw ay nital lëndëm nit waxoon naa leen ko coupure courant la day jékki-jékki ni kare nital lëndëm waaye nag Adja koo ëppale mbokk mënoo koo jox te kulli ajjee ko sut man ci dëkk bi laa dëkk jarul damu nag jarul damu gañe nga ma je suis trompé Adja baax na naa rappel naata mi yaay jàmm waaw kay yaay nit a lëndëm lan la tey laa yéemu dama jaaxle dama choqué waay dama choqué yaay dama xam ni naata mi su ma la waxee leen naata ngoon sama xew sama ngénte naata ñëw na moom doo wax lu la wóor naata mi nekk Dubaay fu mu nekkee sa xew kon te ngi door a ñëw fii jóge na Dubaay ñëw ci sama xew Adja Fall moo ma woo léegi téléphone te yow xam nga ne Adja Fall bari na wax lool mais du waxantu nag du waxantu ni man naata mu ngi woon sa xew naataa ngi woon ci groupe njëkk yi la àndal naata man kanamam ci kër gi dama koy xool kanamam ça me dit quelque chose ma naan kii am na fu ma ko xàmme ndaxte ci xew mi ànd naa ak moom wan ko lekk yi ci territoire yi ànd naa ak moom muy suuri rek wàccee greffage bi ndekete kii mooy naata yaa angi suuros njëkk yi mën nañ ci mën caa njëkk léegi yi lu ne nag ñooy tas kër yi non man dama yéem nit a lëndëm coupure courant la te waxuñu la ci dara waxuma ci dara man dama yaakaar ni naata dafa ñëw di ma coytu am na lu muy cherché est-ce que ñëwul di xool ban genre nit ku à qui la faute bu dee sama njëkk bu ñëwee présenté wuñ la ko nag loo def noonu la yow ngénte lii sans faute nga ci def zéro faute nga ci def zéro faute nekkul woon ci kay mu ci liste njëkk yi moom naata du ma leen ay waay fàtteel kii waay bokk ak dem benn baay teral naa leen ñi daan bokkal baay teral naa leen ci xew mi donc man naata kon njëkk yaa ma neex la nga teey rek ba xam lan la teeya rek ba ñu wax la nu mu dem naa ci Masata ak Masayanda jëli samay ñëw Masaalikul ndax Baye Modou Kane fan yi neexoowuñu parce que maa ko tooñ dama ko provoqué ñëwal na ma nag ay ñëw yu bari kaay jël ñëw yi kaay jël ñëw bàyyi ma dem jël samay ñëw comme sama jàmmiñ la te teralee na ma fu ne yóbbu na ma fu ne su ma demee mu jox ma ñëw ñu waxtaanee ko bu fa yàgg rek yaa xam sax dina indi bébé lay la léegi nag su ma fi jiitoo téyel bébé bi naxal ma ko bàyyi nunu bi mu ñibbi bàyyax lay ñibbi soxna Gueye bàyyax lay mu ne nga bàyyi ma fi ne ma fi ñukk dem wuti nunu mu téyel la sa doom te li mu mën naa lu ko raw sa sët ma ne je ne fais rien pour rien boo fekkee ma téye ko nga fay ma heure de jaru ko leen nunu bi na yeggal ci kaw na yeggal ci kaw mu ñibbi maa ko mu jëm tata jot nga ma expliquer yaay xam nga mënuñu la may lépp nga jël lépp tata elle a suffisamment fait jàppale na ma taxawu na ma tegi te yow it tamit bëgg nga ma jàppale nga ma tamit yaay kër gi daa xat ñun ñëpp xajuñu fi te maa ngi nii dama bëgg maas ñëw fii en attendant ñuy déménager. effectivement. ba àddina bi baax de
jigéen ay sëy waaye góor bu ne lëng di yëgër di mel ni borom kër gu ñuy dab dina ñand dinaan damay sëy loolu di amul fenn waaye nag c'est le Sénégal. wala yaay léegi man dinaa jéem a wax ak Ismaïla comme ça moom mu lay déposer di la yóbbu wala vu que Mons mi ngi fi ñu essayer trouver solution. loolu kay man mën naa chaque jour ma koy jël si. guddi gi ma déposé ko. yow xanaa mënoo génn samay wax yow samay wax yow gis nga yow bul yeeli nelaw ci man danga maa war a bàyyi yaa ngi dégg bañ a dugg ci samay surface de réparation balaa maa laa weer maa la koy wax rek di la jox ultimatum nga lànk. mais yow la nga may toroxalee mais. boo xamoon dossier de taille yi ma yor di nga na patt noppi damay wax de. mais mère yi bu ñu waxee waxal lan ngay wax. wax lan ngay wax. yow da ngay jéem. mais du ma jéem. bon moom kon ma wax. mais waxal. yaay. noppi. yaay lan la. bul wax jadawul noppi. yaay ñun sax dañuy waaj a déménager. wala boog nga xaar suñu déménager nga ñëw foofu. yow yaakaar ma jox la sa néeg ak sa salle de bain. néeg bu rëy lañ koy defaraat. néeg bu yaatu kay. yow xanaa yow gis nga nag yow amoo jom de yow mënoo maa bàyyi man sama bopp danga maa waroon a neutre dangaa war a neutre samay mbir. yaay di tax doo neutre. fa ngeen di déménager fooy déménager yow koy àndal. Mass. Allah akbar.